salaamaaleykum yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ wax ci Tor. yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko comme ni VPN siiwee moom it noonu la siiwee. dinañ wax lu tax Tor lu tax nga war koo utiliser, nan lañ koy utiliser, dinañ xam tamit lan mooy kon ay njariñam. ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. bu dee VPN dañ koy utiliser mu créer benn tunnel boo xamante ne sunu données yi li ñuy wër ci internet beeg yooyu da koy aar, am fu mu ko awalee ba ñeneen ñi duñ si mën a jot. moom day bàyyi benn trace ni VPN di bàyyi benn trace boo ko utiliser wala boo ko utiliser wul. yow sa machine bi boo nekkee ci internet bi am na yum lay jox, am na yoo xamante ne moo lay ràññeele, moo lay jox benn identité. bu ne adresse IP bi ñu ne diwa ko moom, wala diw dugg na site bi, wala kii feeñ na fii wala feeñul fee. boo duggee ci benn site exemple ak moo xam li nga recherche ba àgg fa wala yeneen yoo xamante ne def nañ ko ci site bi, mën nañoo créer benn identité boo xamante ne moo naan ki dugg fii kat nii la mel, wala ñaata at la am, wala lii la bëgg wala déedéet, comme niñ ko gise woon ci ni lay traquer ak yooyu noonu. Tor dañ koy utiliser ngir lan, ngir nëbb suñu trace ci internet bi, ngir mu jox ñu benn ñu nekk ñoo xamante ne benn anonymité la ñuy jox, maanaam duñ bàyyi benn trace ci internet bi. comme ni ngay duggee ci benn site ñu naan kii identité biñ ko créer lii la bëgg wala bëggul loolu, xëy na nangami at la am wala déet, xëy na góor la wala nekkul jigéen, yooyu xëy na yow yëgoo ko, waaye am na si yoo xamante ne yi borom si yeeg yooyu noonu wala ñeneen ñi ñu bokkut ak ñooñu mën nañ koo xam. bu dee lu mel ne Tor day nëbbu sa trace, maanaam boo duggoon ci benn site wala dara duñ xam ne kii kat nangam la wala déet, sa lépp da koy nëbbu. loolu tax li si ëpp ñuy utiliser Tor ngir yokk suñu sécurité. ndax lu mel ne VPN boo ko utiliser woon, problème bi mooy du la jox nga nekk koo xamante ne ku anonyme nga ci internet bi, waaye day yokk sa privacy rek. bokkut ak Tor bi nga xamante ne day jéem a dindi sa bépp trace boo xamante ne am nga ko ci internet bi. am na ñeneen ñu koy utiliser di si dugg lu mel ne dark web bu ñu ko waxee ay xeeti site la yoo xamante ne ya fa nekk bari na lool, waaye mënoo koo gis comme boo utiliser ay Firefox wala yu demee noonu. bu dee bokk na si li nga xam ne da koy ràññeele Tor ak ni muy liggéeyee, moo tax mën naa yeex lool, moo tax du daanaka lu ñuy utiliser rek dañ koy utiliser, ndax connexion bi léegi mën na see yeex lool. ba léegi boo duggee ci benn site wala buñ xamut ne sa identité nangam la ak yooyu, mën nañoo xam ne trafic bii kat Tor la aw ba egsi. kon loolu mooy Tor mooy The Onion Router. dañ koy utiliser ngir am nekk koo xamante ne duñ bàyyi benn trace ci internet bi. loolu mooy fonction. buñ bëggee xam nan lay liggéeyee mën nañoo xool ci photo bi nii. exemple boo ko téléchargé sa machine wala nga téléchargé ko ci sa téléphone, nii lay doxee moom. comme bu doon yow yaa nekk nii war a dem fii nii, bu doon comme gis nañ VPN ni muy def ak yooyu noonu, fi mu lay jëlee yóbbu la direct. bu dee Tor da koy awalee si ñett yoo xamante ne bokkuñu, ñett bërëb yoo xamante ne bokkuñu. bu njëkk bi ñu naan ko entry gable, bis digg bi ñu naan ko middle relay ak exit relay. nga xamante ne yow fii nii boo bindoon dara di dem ci benn site, fi ngay njëkk aw, moo xam mën naa nekk n'importe quel pays, dëkk bu ne mën na faa nekk, donte léegi comme ñu koy contrôler pour bañ aw si yenn dëkk yeeg yooyu noonu. moom du xam sa adresse IP, dafay aw lépp dañ koy chiffrer. bi si digg bi tamit noonu, xamante ni ku mujj ko rek moo xam sa adresse IP. gis nañ ñetti bërëb yoo xamante ne li ngay wër aw nañ fi pour mu àgg
fi mu war a àgg. américains yi marine bi ñoo ko créé woon pour yokk seen sécurité ci bu ni envoyé yenn yi wala ñuy def yenn yi. nga gis ne comme Tor nii lay liggéeyee, ñetti bërëb yi lay aw bokkut ak comme yeneen yi nu ñuy doxee, bokk na sax ci comme genre bi connexion bi di gën a yeex. bu dee da nga koy utiliser nag comme am na yoo xamante ne comme mën nañ ko utiliser di si dugg ay Facebook ak wala yooyu, waaye li tax ñu koy utiliser dëggan mooy nëbb suñu identité. imagine nga yor lu mel ne ay compte Facebook wala nga yor lu mel ne YouTube connecté ko fu ne si adresse IP des na fa ak yooyu, nga bëgg ne damay jël Tor rek utiliser ko. li gën boo koy utiliser moom mooy lépp loo xamante ne say information la ak yooyu bàyyi ko fa. day gën sax nga koy utiliser lu ak operating system yu mel ne Tails. defoon nañ ci benn vidéo, mën nga koo xool, xamante ne moom it operating system la boo xamante ne boo roccee kala bi après trace bi lépp dem pour yokk sa sécurité. mën ngaa dem ci mel ne café yu mel noonu pour gën a dolli sa anonymité. buñ ko bëggee utiliser nan lañuy def, dañ koy télécharger, dañuy dem ci site Tor bi. mën ngaa dem torproject.org download site bi nii. boo fi duggee da ngay gis ne mën nga koo télécharger sa Windows, sa Mac, Linux wala Android. mooy sa téléphone. boo ci bësee nii mën nga see dugg télécharger ko. boo ko recherché Google Play wala F3 bi ñu defoon yii yëpp boo si aw mën nga koo télécharger nga installé ko. bu ñëwee nga connecté ko. bu dee sa iPhone am na projet Onion router yaakaar naa la tudd. dinaa xool kur bu dul loolu dinaa ko dindi ci description bi. waaw moo ngi nii sax Onion browser la tudd. Onion browser mën nga koo télécharger. boo télécharger mën nga ko foo utiliser. léegi télécharger nga ko ba mu agsi nan ngay def, dañuy ubbi suñu Tor. soo ko ubbee nii lay def, nii affaire bi nii lay toll. bul ko yokk, dee ko bàyyi nii. xamante ne yow da ngay bës connecté wala nga def dem ci paramètres yi. bu dee da ngaa nekk ci benn dëkk boo xamante ne terewuñ ko fa comme lu jëm ci wàllu politique yeeg yooyu tamit taxu ko fa tar, mën ngaa def connecté automatique. bu dee da ngaa nekk ci yenn dëkk yi mën ngaa bës ci paramètre bi utiliser bridge. bridge buñ ko waxee luñ ci jublu, benn comme exemple ni ngay connecté daa am na mu koy jaxasee ba nga xamante ne kenn du xam ba xam yow Tor ngay utiliser dëggantaan wala nangam, comme te ne da koy booleeg yeneeni service. am na ay ñëwal fii privacy and security, xanaa foofu la nekk. moo ngi nii bi après nga tànn fii ban xeet ngay tànn. bu la nee xam nga tànn Mic Azure bokk na si yi gën a dëgër si bridge yi. bu la nee xam nga koo tànn, bu la nee xam nga tànn beneen ci yooyu noonu boo si tànn rek. waaye da nga gis ne comme boo tànnee benn affaire bi dina gën a yeex, waaye lu am solo la. nga gis ne Tor du ku ne mën na koo utiliser, moo xam journaliste nga wala ñeneen ak ñeneen, ku ne mën nga ko utiliser pour rechercher yenn yi wala déet. lu am njëriñ la. boo utiliser bridge, boo ko utiliser woon mën nga koo désactiver. boo ko utiliser nga tànn bi ngay tànn, boo paree def connecté. boo defee connecté nga xaar. bu dee si téléphone tamit da ngay bës connecté xaar bu mu connecté wu. bu connecté woo nga gis fii mën ngaa def set Tor, xool am na site bu tudd noonu. c'est que nga gis ngi buy recherche fii gis nga ni mu xawee yéexe nii.
nga xool fii nii am na site bu tudd sec.torproject.org pour xool ba xam activé wu na wala activé wu da ngay gis ne jox na la beneen adresse IP ak bu bokkut ak sa bas. boo bësee fii si kaw bii nii ngay gis ne jox na la gis nga Intrigar bi Allemagne la, Middle bi United Kingdom, gis nga fi mu jeexawaat tamit pour boog di dem si site bi nga xam ne ñii rek dëkk bi ñoo xam sa adresse IP bi. nga gis ne bu la neexee mën ngaa changer boo dëkk ci dëkk boo xam ne neexu la mën ngaa bës new circuit pour mu changer ko automatique, wala nga ubbi beneen bu bees boo bësee ci bale gii nii pour mu indi la beneen bu bees, identité bu bees. mën ngaa bës fii tamit boo bësee fii pour sa sécurité level bi nga def change. fii yaay xool comme ban nga bëgg, am na standard, am na save, am na saved. xam te ne standard bu mënta ñàkk mën ngaa tànn bii nii. bu dee saved bi moom lu jëm si ay javascript yeeg yenn image yu bëri da koy désactiver. bu dee javascript save bi keneen mën ngaa tànn bi wala nga tànn bii nii. après site boo bëgg a dugg ngay bës bind sa site ba rek wala nga recherche ko. comme boo duggoon lu mel ni Seneweb bés fii ngay gis nga comme même kii bi lay utiliser même kii bi après mën nga koo changer bu la neexee. ni mu toll nii bul ko yokk wala nga koy kii, bàyyi ko nii pour comme exemple sa écran bi mu bañ a jël taille bi ñaata la, ndax am na ñoo xamante ne sa taille écran bi sax dañ koy si yoo xam ne dañ koy jël di la chiffre ak yu demee noonu. comme nii mu mel boo bëggee changer comme ni ma ko waxee mën ngaa bës bii mun na la ndax dangaa bëgg kii nga ne ko waaw, boo xaaree tuuti après dina la ko activer waatal. boo recherche waatee yim la jox yëpp gis adresse bokk ñett Allemagne la lay jox fi mu toll nii. am na ñoo xam te dinañ contrôler comme lu mel ni Exeter bi pour mu bañ a aw ay dëkk yu mel ni ay Amérique ak yu demee noonu. ak commencement bi nga xam Tor ak njariñam lu am solo la. mën ngaa nekk si dëkk boo xamante ne ngay xëy daan nga utiliser VPN ñu xëy bloqué VPN bi, mën ngaa utiliser lu mel ni Tor dina ci baax lool. kon lii moo nekkoon vidéo bi di sàkku si ngeen abonné sunu seen YouTube bi, partager vidéo yi ngir ñeneen jëriñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.